Kër Mousse Caatu Kër Mousse moo féete sa ndeyjoor Top 5 féete sa Top 5 ak Caatu Kër Mousse arbitre ak leen di xoo wax laaj na ay juge ndax pare ngeen mu ne ko pare na ndeysaan moo nekk deuxième combat ba de la soirée journée Diender production mu nekk le 11 août 2024 Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 ngay arrière Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 dugal na benn coup Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 jàppante nañ ñoom ñaar jàppante jël na ko mu ngi koy jéem a bët Caatu Kër Mousse bañ na Top 5 ndax da nga koy yóbbu Top 5 am déet mu nga jàpp ca gàllaaj fa nga jàpp baaxul yow Top 5 Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 ak Caatu Kër Mousse ndengeñ ba metti na Caatu Kër Mousse da koo bloqué Caatu Kër Mousse bloqué na ko Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 bu ngi koy puus fa mu ko bloqué dañ na Caatu Kër Mousse mu nga jéem a jàpp na ñaari ngemb jàpp na ci ginnaaw jàpp ci biir Top 5 ngay dugal coup pour mu siggi Top 5 ngay dugal coup pour mu siggi Top 5 ak Caatu Kër Mousse Top 5 ak Caatu Kër Mousse ba léegi Top 5 fi nga def baaxul Top 5 fàq na ko jóg na wër na ko ndomb wër la ilaha illallah waaw waaw jël ba rëy na déedéet xanaa du dëgg kay déedéet maa bañ waaw waaw déedéet Top 5 daan na Top 5 daan na xool ko jëlal bëriwul jël ba rëy bëriwul oxo Caatu Kër Mousse nee na ko bul yëkkati loxo ba waaye nee naa la lamb boobu góor la waaye ku daanu dangay wéet xoolal ma Caatu Kër Mousse nee na ko bu ko laal bu ko laal bu ko laal ay ca mbokk yi arbitre bi sifflé na premier combat de la soirée ci diggante Thiandoum Junior Caatu Ñaay bi tey dimanche 11 août ndeysaan journée Diender production la Thiandoum moo nu woon ginnaaw Caatu Ñaay bi moo nu woon kanam ndeysaan ñaari xale yaa ngi dóorante nañ dóoral ma fayu Caatu Ñaay bi Thiandoum daw na jël ko Caatu Ñaay bi tëru ko mbokk yi ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi Caatu Ñaay bi ak Thiandoum Junior ndeysaan mbokk yi ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi ña nga jàppante Thiandoum Junior Caatu Ñaay bi ndeysaan ñaari xale yaa ngi jàppante maye nañ ko fi léegi jor ko maajol jor ko leer dóoral ma fayu loolu yëfu góor la ndeysaan Thiandoum moo nu féetee càmmoñ Caatu Ñaay bi moo nu féeree ndeyjoor arbitre bi nee na leen bëre leen Thiandoum a ngi dóor ci suuf ndeysaan mbokk yi ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi ña nga jàppante Thiandoum a ngi rokkos ci suuf Caatu Ñaay bi fayu na Thiandoum dóor na Caatu Ñaay bi fayu waaye Caatu Ñaay bi fi mu jàpp dafa baax ndeysaan Caatu Ñaay bi moo nu woon ginnaaw ndeysaan mbokk yi Caatu Ñaay bi Thiandoum xale yaa ngi ci digg géew bi ña nga jàppante ku ne jàpp na sa ngembal moroom Caatu Ñaay bi loxo ndeyjooram jàpp na Thiandoum loxo càmmoñam jàpp waaye booy xool Thiandoum fi mu jàpp baax na ña ngay dóorante ci suuf arbitre bi puusal bàyyil xale yi ñu bëre daw na di ko sukkar bi mu bañ ndeysaan ñaari xale yey ña ngay bëre
Thiandoum ak Thiatou Niayes bi ndeysaan premier combat de la soirée la journée Jandor production la ndeysaan grand combat bi mu ngi war a dox ci diggante Tony Junior arbitre arrêté na ko ak Tonnerre xale yi ay naataango lañ ndeysaan mbokk yi arbitre bi sifflé waat na Thiandoum Junior Thiatou Niayes bi ñaari xale yaa ngay xeex ndeysaan ba dóor mu daan doom daw na song ko def na deux appi fàq ko mu ñëw ndeysaan laa ilaaha illallaah ñaari xale yaa ngi bëre stade baa ngi yuuxu ndeysaan Thiatou Niayes bi Thiandoum Junior laa ilaaha illallaah ma ngi ko doon jéem a xar mu bañ bëreel mbër day topp action war na ko ndomba bëreel waa Thiatou Niayes bi mi lu muy def nii Thiandoum ma ngi koy dóor Thiandoum ma ngay rokos waaw na ngay bëre daan na ko bëre woo mbër day topp action ba mu jeex arbitre nee na sifflé boole tam moo leen di tàggale Thiatou Niayes bi li ngay def tegoo ko fenn da ngay bëre ba mu jeex ndeysaan mbokk yi Thiandoum Junior daan na Thiatou Niayes bi Thiatou Niayes bi li ngay def woowul boo lëggee bum la dalati